maanaam xalaat bi nga xamante ni mooy dajale kaamil alxuraan def ko ci benn kaamil xalaat boobu Seydina Omar moom moo ko njëkk a xalaat te keroog ba mu ko waxee Seydina Abubakar Siddiq daf koo nangu ànd ak moom ci xalaat boobu te loolu ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la amee waaw ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci leen dajale alxuraan def ko ci benn kaamil ndax ginnaaw bi nga xamante ni maanaam arab yi murtad nañ Musaylamatul Kazzab ca Yamaama daa di murtad di woote ne moom ab yonente la Seydina Abubakar Siddiq daa di yebal ki nga xamante ni moom mooy Xaalid ibnu Walid fekk sax lu ko jiitu njëkk naa yebal ki nga xamante ni mooy maanaam Ikrima ibnu Abi Jahlin njëkk na ko yebal ba Ikrima demee Musaylamatul Kazzab daal di koy gañe mu daal di Seydina Abubakar Siddiq daal di yebal Xaalid ibnu Walid ca Yamaama pour mu dem daal di xeex ak ki nga xamante ni moom mooy Musaylamatul Kazzab fekk Musaylamatul Kazzab moom weddi na woote ak yonente tolay xa weddi nay woote ak yonente waaw ñooñu nag maanaam Musaylama bi mu yëgee ne Seydina Abubakar yebal na Xaalid ngir mu ñëw ci moom dafa daal di gaaw daal di dajale ab armée boo xam ne daan toll na ci 4 junni nit ngir ñu jàkkaarloo Xaalid bi mu ñëwee gaaral na Musaylama Kazzab jox ko buntu ne ko maanaam soo nangoo dellusiwaat ci mbooloom jullit mi nangoo seet ne yàlla rek mu yàlla kenn du yàlla ku dul moom seet Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam soo baa ñun mën nañ laa jéggal mën nañ laa baal duñ la def dara waaye boobu Musaylama dafa bañ ne moom du dellu ginnaaw bi nga xamante ni ñëw nañ ñaari armée yi jàkkaarloo keroog xeex nañ xeex bu tar boo xamante ni jullit ñi wax nañ ne mosuñoo gis xeex bu taree loolu ndax keroog ñi ànd ak Musaylama Kazzab dañoo gëm ne kii ab yonente bi yàlla la ndax dafa leen wax ne képp ku dee ci yéen aljana rek direct fa nga jëm ni nga xamante ni jullit ñi noonu lañ daan xeexee nga xamante ni ku ciy génn sa kër da ngay am pas-pasu maanaam doo dellu siwaat waaw ndax yow gëm nga ne ci dëgg nga nekk te soo boo faatoo yaa ngi dajanteeg rabbu samaawaati wal ardi te su boobaa mu teral la ci teraangam yu màgg ya ñoom dañoo gëmoon ne Musaylama mi ab yonente bi yàlla la nga xam keroog xeexam ko doon xaru la ñuy xeex nii waaw moo tax keroog Yiisa Musaylama gañe Yiisa julli ñi gañe nga xam ci njëlbéen gi sax dàq nañ julli ñi ba julli ñi daw waaw ba keroog maanaam ku ñuy wax maanaam Salim mu ngi wax ci kaw ak Abu Xunayfa di wax ne yéen jullit ñi tey ngeen a rafetal alxuraan ci maanaam ci ay jëf te bañ koo rafetal rek ci aw njàngin Zayd ibn Xattaab daal di wax ne man day fas yéene naa daal di wax ne yéen jullit ñi tey ngeen a bàyyi lu jug rek ngeen daw lu jug ngeen daw waaye nag fas yéene naa du ma waxate kenn dul ne mbooloo mi ànd ak Musaylama dañ leen dàq bañ daw wala man dañ maa rey suñ ma reyee nag su ma demee ci kanam suñ borom dinaa xam la ma koy wax waaw daal di maanaam Xusayfa daal di wax ne yéen jullit ñi rafetal leen alxuraan ci ay jëfin te bañ a rafetal te bañ ko yem ci jàng mi nii rek mu doon ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu soññewaat la ci jullit ñi keroog ci la Xaalid ibn Walid daal di jug yeesaa taq daal di gis ne nag songaat maanaam Musaylama song mu tar moo xam ne keroog maanaam ginnaaw bi xeex bi jàlle bi ñu demee ci Abubakar di ko leer dañ ko wax ne ko day bu fekkoon ne nit bu jiitoo ci xare nekk ca kanam loolu mooy saw mu gaaw a dee kon Xaalid mooy njëkk dee ci xare boobu ndax jege na yéefari jege boo xamante ni doy na waar loolu nga xamante ni daal di keroog dañ doon woote yaa Muhammad daa mu daan woote yaa Muhammad daa keroog ku génn rek Xaalid faagagal la ku génn ci mbooloo Musaylama Kazzab mu faagagal la waaw daal di buur ak doole wuti Musaylama ndax gis na ne li feeg Musaylama mu ngi dund maanaam xeex bi du dakk te xeex bu tar la woon keroog mu buur ak doole wuti Musaylama Kazzab bi mu ko dóoree xeej bi mu yoroon mu dal ci kenn koo xamante ni moo dellu Musaylama daal di tiit daal di daw bi ñuy daw di dugg ci kaw ñu daal daw dugg ca biir tokkoor ba ngir tëju fa ci la mu maanaam Xaalid yuuxoo julli ñi leen dal leen ci kaw yéefar yi ñëpp dawandoo nga xam dañuy yuuxoo yaa Muhammad daahu lañ doon woote keroog ca kaw
daw yu songu yéefar yi Musaylima Kazzab ñu daw dugg ci biir tokkoor bi biñ dawee dugg ci biir tokkoor bi léegi maanaam ñu tëj ko te tokkoor bi dafa nekk miir bu kawe boo xamante ni nit mënu koo jéggi waaye keroog ñuy xool pexe yu ñuy def ba mën a dugg ci biir tokkoor bi fi ñuy xoole ay pexe noonu rek saxaaba buñ naan Barra ibnu Malik daal di wax ne man nangu naa ngeen sànni ma ci biir tokkoor bi su ko defee dinaa xeex ak ñoom ba egg ci bunt ba tijji bunt bi ñu ne ko xanaa da ngay xaru yow fii nga xam ne say noonu doo nga fi nekk nga naan da ngay ñu sànni ci biir tokkoor bi booy dugg ci biir ñu ne rey mu ne insha allah bu ngeen ma sànni ci biir day dinaa xeex ak ñoom ba rey leen ñoom ñëpp te dinaa tijji bunt bi ñu ne ko accu baax na Barra ibnu Malik ñu sànni ko ci biir tokkoor bi tunga ko sànni ko ci biir mu dugg ci biir xeex ak mbooloo Musaylima Kazzab moom képp ba egg ci bunt ba tijji bunt bi ñoom tijjee bunt bi maanaam julli ñu dugg ak doole biñ duggee mu daal di tëj bunt bi jël caab ji sànni ko ca biti ngir bañ benn julli génn maanaam xeex rek baa faatu keroog ñu xeex fa xeex bu tar boo xamante ni ginnaaw bi xeex bi jàllee maanaam bañ rey Musaylima Kazzab ñu ñëw ci Xaalid ne ko maanaam rey na Musaylima fekk mu sonn lool bu dikk ba egg si ci gis ne maanaam rey nañ ko xam keroog wax nañ ne avant ñuy dugg ci tokkoor bi rek li ñu rey ci waa Musaylima Kazzab ñi nga xam ñu ànd ak ñoom li ñu rey ci ñoom rek maanaam mat na juróom-ñaar téeméeri junni nit biñ duggee ci biir tokkoor bi te reyaat nañ lim bu toll noonu ci biir juróom-ñaar téeméeri junni reyaat nañ ko ci waaw saxaaba yi tamit ñàkk nañ ñu bëri keroog tamit daanaka bokk na ci kàngam yu alxuraan yi ñi nga xam dañoo mokkal alxuraan ñu faatu ci xare boobu loolu sax moo indi maanaam xalaat bi Seydina Omar ne nañ dajale alxuraan ci benn kaamil ndax bu dul loolu saxaaba yi ñu ngi dee ñu ngi dem rek ñi mokkal alxuraan ñu ngi dem kon naa dem ba alxuraan ji ñi ko mokkal darañ dem te su boobaa nit ñi mën nañoo sos ci alxuraan di wax ne lii ci alxuraan la bokk te fekk bokk ci kon nañ ko dajale ci benn kaamil waaw Salim mi nga xamante ni ku mokkal alxuraan la doonoon koo xamante ni Abu Xusayfa moo ko woon ci jamono yi nga xamante ni dafa nekkoon ab jaamam mu rey ko mu nekk dugg ci lislaam Salim dafa mokkal alxuraan Salim ci la faatoo Abu Xusayfa ci la faatoo Zayd ibn Xattaab ci la faatoo ñu bëri ci maanaam kii yi ci lañ faatoo ci kàngami saxaaba yi ci lañ faatoo Seydina bi mu gisee loolu nag ne léegi nag nañ dajale alxuraan ci benn kaamil buñ ko defut fi mu toll ni saxaaba yi ñu ngi dem Seydina bi nga ko waxee Seydina Abu Bakr Siddiq ci njëlbéen gi moom d'accord ko woon waaye nag ginnaaw bi d'accord na gis ne lii mooy xalaat bu rafet te loolu luñ sos la ci diina ndax amutoon ci jamonoy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amutoon ci jamonoy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon mu ngi noonu kon daanaka léegi kon ñoom bu ñu waxee ne lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defut kon saxaaba bu ko defaat sa lépp lu yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko saxaaba yi defuñu ku ko def rek def nga biddaa kon ñoom bëri na loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo def te saxaaba yi ñoom daf nekk ci ginnaaw Yonent bi te Yonent bi digalu leen ko mosu leen wax ne nañu ko def moo fi jógee te ñoom def nañ ko te loolu ci diine la bokk. loolu leeral naa ci Seydina Omar kon ne maanaam julli gii def ci naafile moom moo ko ci sos te keroog loolu ba mu ko sosee par dafa ni'matil bid'atu haasi te keroog saxaaba yi am nañu fa nekkoon bokk na ci Ibnu Abbas ma nga fa woon Ibnu Mas'ud ma nga fa woon Ibnu Omar ma nga fa woon Ali ibnu Abi Talib ñoom ñëpp ña nga fa woon te kenn maanaam wax ko ne ko li nga def nii biddaa la baaxut da nga ko sos ci diine ji bokk ci nii te ñoom ñëpp d'accord ci loolu ànd ci te ana kii ñii nii kan moo leen gën a dégg alquran kan moo leen gën a dégg sunna kon ñoom bu ñu gëmoon ne lépp lu yonent bi defut ku ko def nga biddaa kon ñoom loolu duñ ko def mais ñoom déggewuñ noonu alquran déggewuñ noonu sunna malaayika yi suñu borom sax déggewuñ noonu diine yàlla suñu borom sax mi wàccee diine sax dégg maanaam gisewul noonu diine ji nii waaw loolu boo delloo jotaay bi ñu jàll yooyu am nañ ci leeraloon kon leeral naa Seydina Abu Bakrin leeral Seydina Omar Seydina Ousmane nag julli gi nga xam moom lañu julli ci li nga xamante ni moom mooy ajjuma nodd gu njëkk gi ñuy njëkk nodd loolu Seydina Ousmane moo ko ci sos ci diine mais bukk ci woon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu xamoon mooy yonente bi danaa ñëw ba egsi ci minbar bi kii nodd doo ko nodd ok bu ko defee yonente bi xutba ba pare ñu liqaam nag daal di julli waaw waaye maanaam nodd gu njëkk gi ñuy njëkk a def su ko defee boo ko déggee daal di xam ne kat ajjuma gi
jot na su ko defee nga gaaw mën a préparer sa bopp gaaw mën a waaj ngir dem ci jumaa yi julli ji nodd gu njëkk Seydina Ousmane moo ko ci sos. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na ba jugee fi kenn musuta def nodd googu Seydina Abubakar ñëw na ba jàll kenn musu koo def Seydina Omar ñëw na ba jàll kenn musu koo def Seydina Ousmane moom dong moo ñëw daal di sos nodd gu njëkk googu ñuy nodd ci ajjuma maanaam daal di koy def te julli ñëpp fekk si nañ ko. te la ci gën a garaaw sax mooy Seydina Ousmane daf ko sosoon ca marché ba dafa wax ne bu ajjuma jotee bu ñu xaaree ba ajjuma gi jot ñu nodd rek daal di julli ñu ne ca marché ba duñ mën a gaaw préparé ñëw julli si kon nag buñ ajjuma gi bëgg a jot nañ gaaw nodd koo xamante ni te buñ koy nodd nañ ko noddee ca marché ba tey gis nga Seydina Ousmane daf ko sosoon nodd gi ñu koy noddee ca biir marché ba dawuñ ko noddee ci biir jàkka ji te gis nga léegi sax ñu ngi koy noddee ci biir jàkka ji kon loolu Hisaam ibnu Malik ak buur la woon moom moo tuxal nodd ko ca marché ba fa ko Seydina Ousmane defoon indi ko ci biir jàkka ji te ñoom ñi nga xam ñooy wax ne lépp lu yonente bi def ku ko def nga biddaa lii de maanaam dëgg la Seydina Ousmane moo ko sos nodd gi waaye nag dañ ko daan noddee ci biir marché ba ngir waa marché bi ni suñu borom yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis-salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa zikrillahi wa darul bay'a biñ demee ca ajjuma jotee dañuy dem ca biir marché ba nodd ca kaw su ko defee waa marché bi yëg ne kat ajjuma gi jege si na ñu daal di bàyyi njaay mi bàyyi lépp daal di préparer ngir nag dem julli ci mu wax ne buñ bàyyee nag ba buñ noddul defuñu noonu kon ñu bëree bëri danañ ratee ajjuma gi nii waaw moo tax Seydina Ousmane sosoon nodd gu njëkk googu noonu te ca marché ba dañ ko daan defee dañu ko defee ci biir jumaa yi waaye bi fi Seydina Ousmane jógee ñu dem ba ci jamono Hisaam ibnu Abdul Malik Hisaam ibnu Abdul Malik moom moo jëlee nodd ga ca marché ba fa ko Seydina Ousmane defoon indi ko ñu koy defee ci biir jumaa ji te kon ñoom nii ñu ko defee ci biir jumaa ji ñoom jàpp nañ ne Seydina Ousmane la ñuy roy fekk ñoom Hisaam ibnu Abdul Malik moom lañ ci roy ndax dëgg la Seydina Ousmane moo ko solo mais ca marché ba la woon Hisaam ibnu Abdul Malik moo ko tuxalee ca marché ba fa ko Seydina Ousmane sosoon indi ko ñu koy defee ci biir jumaa ji te ñoom seen jumaa yi ñu ngi ci nodd gu njëkk googu te ci biir jumaa ji lañ koy defee kon léegi ñoom roy nañ koo xamante ni nekkul loo xamante ni yonent bi def ko saxaaba yi defuñu ko waaye ab buur sax moo ko def ndax ni ñu ko defee ci kayfiya bi ni ñu koy defee ci biir jumaa yi loolu saxaaba yi defuñ ko noonu xamuñ ko noonu sax dawuñ ko defee noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daw ko defee noonu Hisaam ibnu Abdul Malik ci jamono moom moo ko def ci biir jumaa ji ñu koy noddee ci biir jumaa ji kon ñoom ñu ngi roy Hisaam ibnu Abdul Malik koo xamante ni du woon sax ab saxaaba ak buur la woon kon ñoom roy nañ ko ci loo xamante ni yonent mus ko def saxaaba mus ñu ko def kon daal daanaka léegi-léegi fi nu daanaka ñoom li ñuy wax ni ñoom duñ ko bàyyi xel waaw te loolu yonent mus koo def ci jamonoom Seydina Abubakar ñëw na ba jàll mus koo def Seydina Ousmane ñëw na ba jàll Seydina Ousmane Seydina Abubakar ñëw na ba jàll def ko Seydina Omar ñëw na ba jàll def ko Seydina Ousmane mu ñëw ci ak jamonoom daal di sos noonu googu noonu te sosee ko ca marché ba dañ ko daan def waaye léegi fi ne ñu ngi koy defee ci biir jumaa yi mais Hisaam moo ko saxal tuxalee ko ca marché ba ko indi ko ci biir jumaa ji te ñoom ñu ngi ko ci roy kon na ñoom loolu ñuy def nag royuñ ci yoon te royuñ ci kenn ci saxaaba yi ndax maam ka ko def sax dub saxaaba jamono tuuti ak saxaaba sax ab buur la te ñoom ñu ngi koy roy ci loolu